ngoog leer na nañ di Aïssata Tall Sall jëwriñ ji amee wàllu bitim réew ak sénégalais yi nekk foofu ca bitim réew jeexal xët wu njëkk xibaar yi ak situation Covid 19 bi tey jii nii ci alxames gi amal nañ lu toll ci ñaari junni ak ñaari téeméer ak juróom-benn fukk yu toftal ñaari test ci lim boobee ñetti téeméer ak ñeent ñoom ñoo ci dellusi am wopp gi di Covid 19 ñaari téeméer yi ay cas communautaire lañ. téeméer ak ñeenti ay cas contact lañ ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ñoom nag bi ñu saytoo seen wér-gu-yaram wér nañoo delluwaat ci seen i kër juróom fukk ak ñett ñoom ñoo nekk ci situation yu xaw a doy waar ñu leen wax cas grave fukk ak ñett ñoom ñoo ñàkk seen bakken démb ci àllarba gi ndax wopp gi di Covid 19 di ñaan suñu borom yàlla jeexal wopp gi nu mu gën a gaawee xët bu njëkk bi fi lay jeexee Paco yéen ñu màkk xibaar bi te réew. xibaar yi biti réew ni ñu koy amee bés bu yàlla sàkk dañ ci ànd ak Mouhamadou Jamil nuyu naa la. fay naa la Babacar. noo def maa yaa ngi am jàmm. sant yàlla bu baax a baax. xibaar yi biti réew foo koy dooree. dañ koy dooree ci mbirum Diary Sow mi nga xam ne ginnaaw bu ñu ko gisee nag ca Bruxelles indi nañ ko fii ci Sénégal mu àndoon nag ki nga xam ne mooy parrain di Serigne Mbaye Thiam waaye ba waxtu gi ñuy wax ak yéen mun na bu ñu jàpp ni moom Diary Sow dina dellu fale ca Paris ba wéyale fay njàngam ci lycée Louis le Grand dañuy wéyal itam dem ca États-Unis fa nga xam ne nag fa la ñu faate woon doomu Sénégal yi nga xam ni ñu ngi wuyoo ci turu la famille Diol ñu gën leen a xam ci Jibril ak Adja Diol ak seen doom ja di Khadija ak ñaar ci ñeneen aussi kii di Assane Diol ak doomam ja di Xawa Ba ñàkkoon fa seen bakkan ginnaaw bu ñu taalee seen kër ga ci juróomi fan ci weerum août atum 2020 bu ñu wéyalee l'enquête ba nag police ki nga xam ne moo jiite police ba Paul Fazen jiite police ba ca Danvers xam le ne rek ci benn conférence de presse bi ñu amaloon ni ki démb xam le ne jàpp nañ ñetti xale yu góor yoo xam ne dañoo njort ne daal ñoom ñoo taaloon famille boobu ba ñu daal di ñàkk seen bakkan ñu wéyal itam dem ca Mali nag ginnaaw bu ñu tasee kuréel gi nga xam ne nag moo doon jël dogal ci boppu réew ma talaata ji weesu nii l'armée malienne daal di xam le ne itam daal nañ rey lu toll ci téeméer ci ay wéy fippu foofu ca dëkk ba bu ñu àndee ak armée bu France ñu jeexale rek xibaaru biti réew yi foofu ca Chine ginnaaw bi nga xam ne nag enquêteurs ya maanaam ay ñoo xam ne yoon yi moo leen daal di yebal mu doon ay ndawam ñu def l'enquête ci li nga xam ne rek mooy li indi wopp gi di Covid 19 loolu nag ñu ngi tàmbalee li nga xam ne nag mooy l'enquête ba sax tey ji di alxemes yem ak ñaar fukki fan ak juróom ñetti ci weerum janvier kon Babacar lii moo nekkoon xibaaru biti réew yi. di ko jaajëfal bu baax a baax moom Mouhamadou Jamil ëllëg lay dellusiwaat ak yeneen i xibaar yu soxal biti réew gannaaw moom Assane Dione mooy dikk ak weneen bàkk muy xibaaru tàggat yaram. Assane Dione maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay Babacar. noo def maa ngi am jàmm. ça va alhamdulilah nag tàggat yaram bi. waaw tàggat yaram bi nag liñ koy tàmbalee mooy résultat yi nga xam ne ruusee na si match retard yi ñu doon jogante démb fële si Ndakaaru Jaraaf daal di dalal MPC maanaam Mbour Petite Côte daal di koy gagné benn bal si dara loolu nag mi ngi xewe woon fële si stade Amadou Barry bu Guédiawaye si jamono yooyu Teungueth FC tamit daal di dalal Casa Sport daal di koy gagné ñaari bal si dara ba fu mu nekk nii Teungueth FC daal di jël li nga xam ne moom mooy boppu classement bi si kanamu nag jàmbaar bu Saly ñoom ñoo témboo ay points yi ku nekk am na juróom-ñaari poñ waaye terewul Teungueth FC daal di koy jiitoo rek li nga xam ne ay but la si jamono yooyu tamit Jaraaf jógee si 11e place bi ñëw nag positionné wu si 4e place bi donc 5e journée bi daañ koy football si weekend bi si diggante Teungueth FC ak Jaraaf mu nekk jongante boo xam ne jongante bu métti lay doon. fële si tugal ñu wéy rek si 20e journée championnat anglais tey jii nag am match boo xam ne match bu am solo la ci diggante Tottenham ak Liverpool ñu jàpp ne loolu dina am bu 20h jotee CIO muy comité international olympique am nag ay rumeur yoo xam ne jóge na si
kuréel boobu maanaam Jeux olympiques yi nga xam ne ñu bari jàpp nañ ne dañ koy war a annuler ba tax na kuréel boobu daal di def benn réunion démb rek su ko defee ñoom ñu xamal mbooloo mi ne loolu di ay rumeur yooyu nga xam ne ñu ngi koy wax dara néew si ba tax na ki nga xam ne moom mooy président bi di Thomas Bach préciser ne saa yu demee ba jot rek dinañ indi ay décision par rapport ak li nga xam ne moom la ñu nar a def si Jeux olympiques yooyu loolu moom moo fi rusandi woon si information maanaam actualité si wàllu tàggat yaram Babacar. Assane kon ëllëg la ñuy dellusiwaat. incha allah yeneen jotaayu xibaar yu jëm ci wàllu tàggat yaram. incha allah sant na ma la gërëm na la. merci beaucoup foofee sax la ñuy daal képp xibaar yi bu ngeen taaxiloo ma dikk ak yéen ci liñ ci doon faram fàccee. tey ci alxames gi ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru janvier atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn fiscalité ci Mbour di wàllu payum l'impôt mairie bu Mbour nag jël na ay matukaayam ci wàllu wi leen ngir nag dajale koppar gu takkoo takku waral sax ñu tàmbalee dem ci rajo yi ngir nag gën a mën a wasaare xibaar yi ànd nañ ci ak Bayati Babou ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk foofee ca trésor location ci mim réew di ay jafe-jafe dong ci borom kër yi fàttali nag juróom-benn at ci ginnaaw wote nañu ab loi ngir nag mu jëm ci wàllu location bi waaye nag booba léegi dafa mel ni furaas daal di xëdem Mouhamadou Jamil defal nañu ci reportage ngir xam ndax mbir mi am na coppeeku waaw wala déet Covid 19 ci ñaari junni ak ñaari téeméer ak juróom-benn fukk yu tegal ñaari test yi ñu amal ñetti téeméer ak ñeenti doomu aadama ñoo ci del si am wopp gi di Covid 19. téeméer ak ñeenti ay cas contact lañu ñaari téeméeri ay cas communautaire lañu loolu lañ fi doon from fàcce ni ay xibaar Babacar Fall moo nekkoon ci kàddu gi xarale gi di jëppako moo ciy fare woon réalisation bi Doudou Lamassas Fall di gërëm bu baax a baax équipe bu rédaction bu Mbour FM TV ëllëg dinañ dellusiwaat si beneen jotaayu xibaar laata loolu wéy leen di ñu dénk seen i gët ak seen i nopp li dàq muñ ci Mbour FM 96.5 ba ëllëg